أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك برم توبا كون نيغي وون تي ليرك سلك الجواهر في أقبار السرائر. وأما الحيلة لمن كسرت ديونه وتعسرت عليه معيشته فهي أن يقول كل ما خرج من بيته بسم الله الرحمن الرحيم على نفسي وديني، بسم الله على أهلي وولدي ومالي، اللهم أرضني بفضائك وبارك لي فيما قدرت لي حتى لا أحب تعجيل ما أقرت ولا تأخير ما عجلت يا أرحم الراحمين. ويدوم على قول اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وأغنني بفضلك عن من سواك. بعد صلاة كل جمعة ويقول إذا أصبح وأمسى اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. سرين بي خاد له الله مختار له نينا كو أمي بر ولا مو أمي جفة جفة ناي wax li buy génn ci këram mooy bismillahi rahmaani rahim ala nafsi wa diini ba mu jeex mooy ñaan googu ñu waxoon sànq ci kaw. tey wax lii ginnaaw jullit àjjuma gu nekk allahumma yaa ganiyu yaa xamidu moom itam ba mu jeex wax nañ ko sànq ci gannaaw. tey wax subaa ngoon lii allahumma inni audu bika min alhammi wal xuzni wa audu bika min al ajzi wal kasal ba mu jeex moom it. kon ñaan yooyu ku ko bëgg a teewlu rek bu delloo gannaaw ci arab bi dana ko gis dana ko dégg insha allah. wa yuksiru min qawli bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim la malja min allahi illa ilayhi ma sha allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. wa yaqulu fi kulli yawmin mi'ata marratin la ilaha illa allahu al maliku al adlu al mubin wa yusalli ala an nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi fi kulli yawmin mi'ata marra. ويقول اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وأغنني بفضلك عن من سواك. ويستغفر الله في كل يوم 100 مرة فأكثر لنفسه ولوالده وجميع المسلمين. سرين بخاد له الله مختار له نينا باتي ميبر اللمي وخ بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بنيان جيخ. bis bu set mu wax téeméeri laa ilaha illa allahul malikul adlul mubin di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka bis bu set téeméeri yoon ak di wax lii allahuma aghnini mooy ñaan googu ba mu jeex. allahuma aghnini bi halalika an haramika ba ñaan gi jeex. di wax astaghfirullah al azim li wa li walidayya wa jami' al muslimina bis bu set téeméeri yoon. ويكسر في طلب حوائجه تاليا ما سبق في الخروج من المنزل ويخرج نفقته مخدرة مكيلة. ويجتمعون على الطعام ولا يفترقون ويبدأ بالأكل أفضلهم مسمين الله في أوله حامدين الله في آخره ويطهر بيته من نسج العنكبوت ومن القبص. والصبيحة تمنع الرزق وهي نوم الغدوة وغسل الإناء وطهارة الفناء والتحصن عن الربا كله يورث الغنى. والسواك يجلب الرزق وتسريح اللحية بالمشط عقب الوضوء ينفي الفقر ومن امتشط قائما ركبه الدين. سرين بخاد له الله مختار لو نينا batay bokk na ci li sabab wërsëg di bari looy sàkku say aajo di jàng li ne waxoon ci gannaaw boo dee génne ci sa kër di génne sa dund di ko natt di bokk ak sa njaboot di jëfandiku te bañ a teqalikoo bu ngeen di jëfandiku ka ca gën njëkk a tàmbali te ngeen di wax bismillahi rahmaani rahim bu ngeen di tàmbali bu ngeen noppee wax alhamdulillahi rabbil alamin. naka noonu di dindi lën di jargoñ ci sam néeg ak di ko setal ci sobe. nelaw ginnaaw jullik suba day xañe wërsëg. naka noonu raxas ay ndab day yokk wërsëg ak setal sa ëtt moytu alal julewul ci lépp day yokk wërsëg. naka noonu socc ak jart sa kawar ci ab jartukaay ginnaaw boo jàppee day dindi ak ñàkk. képp kuy jartu di taxaw bor daa di koy wër wallahu alam. wa hëbbu reexi yurisul faqr wal yaminu lfajira turisul faqr wa manu lxasiri wa manu nnaar yurisul ada wa silatu rahimi tazidu fi lumri wal maal
والأمانة تجر الرزق والخيانة تجر الفقر والربا وإن كسر فمصيره إلى قل والدعاء على الوالد أو الولد بالسوء ينقص الرزق ويزيد في العقوق وقتل الزر ينقص الرزق وفعل ما لا ينبغي والتكلم فيما لا يعني ينقص الرزق والحسد ينقص الرزق وقال صلى الله عليه وسلم إن الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه وسؤال الناس كله فقر وقال صلى الله عليه وسلم ما فتح عبد على نفسه باب مسألة إلا فتح الله عليه 70 بابا من الفقر ومن لم يحسن في جوار نعمة الله تغيرت عليه إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na upp ngelaw day waral ak ñàkk giñ lu amul day waral ak ñàkk tere ak basang aku sawara day waral ak noonoo jokk mbokk day guddal fan di yokk wërsëg am kóolute day dolli wërsëg wor day waral ak ñàkk riba lu mu bari bari ci ak néew la jëm ñaanal sa doom wala sa wayjur aw ay day wàññi wërsëg di yokk ak dog ray sànqaleñ wala lu tuuti day wàññi wërsëg def lu yëllul ak wax lu amul njariñ dañuy wàññi wërsëg iñaan day wàññi wërsëg yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na dees na xañ wërsëg waaye ci benn bàkkaar bu mu def laaj nit ñi lépp ak ñàkk la yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku ubbil boppam benn buntub laaj sunu borom ubbil ko juróom-ñaar fukki bunti ak ñàkk képp ku dul rafetal ni muy dëkkaale xéewali yàlla yi tabaaraka wa taala dañuy soppi ko ci moom sunu borom nee na du soppi lu mu defal ay nit li feek soppi wu ñu la nekk fa ñoom wa amma xiilatu xifzi al amwal fa istiqdaau zakati wa qaala sallallahu alayhi wa sallam xassinu amwalakum bizakat wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ma daa maalun fi barrin wala bahrin illa bi manci zakat wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man manaca maalahu alfuqaraa sallata allahu alayhi alumara sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law nee na lii wattu alal ju mu doon moo di ca génne adaka bu wér yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na dee leen wattu seeni alal ci génne adaka ba tey yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na jenn alal réerul ci géej wala jéeri lu dul bu dañu caa teree génn azaka ba tey yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku dul jox alalam ñi ko ajowoo sunu borom xiir buuri ci koom wa amma xilatu dafci charri alfarji fa qillatu alakli wa kasratu alsawmi wa gaddu altarfi an almaharim wa kasratu wiqaaci alahli alxalaal wa amma alxilatu fi talabi sixati albadan fa qillatu aljimaaci wa qillatu alakli wa qillatu shurbi almaai wa an yucawida kulla jasadin bima ctaada wa an yajtaniba min alatcimati ma yacaafuhu wa ma la yuwaafiquhu wa yurwa anna man akala taaman baxtan ay bila idaamin lam yactalla illa cillata almawti wa an laa yakula illa ala aljuuc wa an yarfaca yadahu xabla alshiba sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na lii musle ci loru pëy moo di néewal ak lekk ak di bari looy woor ak di téye sab gis ci lépp lu xaraam nga di ko xool ak di bari looy booloog sa soxna lii may wér gi yaram moo di néewal looy booloog sa soxna ak di néewal sag lekk ak sag naan ak di tàmmal saw yaram la mu aadawoo ak du maytu wépp ñam woo bëggul ak ñam wu dëppoowul ak yow nee nañu képp kuy lekk wenn ñam woo xam ne du ànd ak lenn du tawat lu dul tawati faatu ak bala ngaa lekk xiif bala ngaa suur jug wa amma alxilatu fi lmaradi wa ma yambutu fi ljildi fa fi shuzuri alazkar inna almarada yutaxassanu minhu wa min kulli ma yukrahu fi dunya wal axira bittaawudi billahi min sharrihi wa bi suali alaafiya min allahi taala min jamici almakarihi dunya wa uxra wa ma warada fi dalika min altaawidi wal adciyati almathura fa huwa afdalu wa anfacu wa aksaru baraka mislu almuawizatayni wa mislu qawlihi alayhi salatu wassalaam allahuma aafini fi badani allahuma aafini fi samci allahuma aafini fi basari la ilaha illa anta wa qawlihi alayhi salaatu wassalaam allahuma inni asaluka alafwa walaafiyata walmuaafata addaa'ima fi ddiini waddunya wal aaxira wa qawlihi alayhi salaam audu bi kalimaati llahi taammaati min sharri ma xalaq wa qawlihi alayhi salaam bismillahi alladi laa yadurru maca ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa
yuxaalu salaasan sabaaxan wa masaan wa kadalika taawudu alladi yalihi xabla. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralaw nee na lii dimbalee ci tawat yi ak lépp luy génn ci aw yaram mel ne taab moo di lii boroom suzuurul askar indi nee na tawat ak lépp loo bëggul ci àdduna ak alaaxira bokk na ci lele ciy dimbali nga di ko muslu ci yàlla tabaraka wa taala ak di ñaan sunu borom may la jàmm. bu fekkee am na muslaay gu jóge ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ca loola wala ci alquran mooy gën ëpp njariñ ak barke mel ne falexe ak naasi ak ñaan yi yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka daan ñaane mel ne allahuma aafini fii badani ba ñaan gi jeex ak allahuma inni as'aluka al afwa ba mu jeex moom it ak a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati ba mu jeex moom ñetti yoon lay doon suba ngoon ak bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i ñetti yoon suba ngoon. wa an ali ibni abi taalib karrama allahu wajhahu annahu qaala man araada an yu'aafiyahu allahu min jamii'i al-awjaa' wal asqaam falyaktub qawlahu ta'aala law anzalnaa haadha al-qur'aana ilaa aaxiri suura walaw anna qur'aanan suyyirat bihi al-jibaalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawtaa bal lillaahi al-amru jamii'an wa yu'alliquhu alayhi fa inna allaha ta'ala yu'aafihi min kulli waja' wa kadhalika man waadaba ala ayati an-najati as-sab'i sabahan wa masaan fa innahu ya'munu kama qala aliyun karrama allahu wajhahu min afati az-zaman wa tawariqi al-hadithan wa yahfazuhu allahu min kaydi al-a'da'i wa anwa'i ash-sharri wal bala' bifadlihi ta'ala wa karamihi wa hiya qawluhu ta'ala qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana wa huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun wa in yamsaska allahu bidurrin fala kaashifa lahu wa illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaa'u min cibaadihi wa huwa al-gafuuru rahiim wa ma min daabbatin fil ardi illa ala allahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min daabbatin illa huwa aakhidun bi naasiyatihaa inna rabbii ala siraatin mustaqiim wa ka'ayyin min daabbatin laa taxmilu rizqahaa allaahu yarzuquhaa wa iyyaakum wa huwa as-samii'ul 'aliim maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-'aziizul hakiim wa la in sa'altahum man khalaqa as-samaawaati wal arda la yaquulunna allaahu qul afara'aytum maa tad'uuna min duuni llaahi in araadanii allaahu bidurrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadanii bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul hasbiya allaahu 'alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Seydina Aliyun radiyallahu taala anhu nee na képp ku bëgg sunu borom musul ko ci metti di ak tawat yi da ngay bind law anzalnaa haazal qur'aana ba ca saar wa takk ko. ba tey Seydina Aliyun radiyallahu taala anhu nee na juróom-ñaari ay yi ku leen di jàng suba ngoon sunu borom dana ko may kóolute ci mbooleem gàkki jamono ji ak pexey nooni ak mbooleem lor yi ak musiba yi ñu ngi nii mooy ñaan giñ mujjee jàng ay yi mujjee jàng sànq. moo tàmbalee qul lan yusibana illa ma kataballahu lana ba qul hasbiya allahu alayhi yatawakkal mutawakkiluun foofu la yam. wa mimma yustacmalu fi cilaaji almaradi ayan kaana qiraa'atu alfaatiha alayhi li annaha shifaa'un min kulli daa kama fi alxadiisi wa kadalika kitaabatuha muqattacata alxuruf summa tumxaa بماء طاهر ويشرب العليل محوه وكذلك قراءة اسمه تعالى السلام 100 مرة و21 على المريض فإنه يبرأ بإذن الله. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci li ñuy jëfandikoo ngir faj tawat ju mu mën a doon jàng faatiha ndax yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na saafara la ci lépp. naka noonu bind ko dog xaraf yi jàmb ko ci ndox mu laab jox ko ku tawat mu naan ko. ni nga koy bindee mooy da ngay teqale araf yi comme ba siin miim ba mu jeex noonu nga koy bindee. naka noonu jàng assalaamu téeméeri yoon ak ñaar fukk ak benn tefli ko ku tawat dana wér bu neexee yàlla.